amna solo mais gam gueyde mu gis né bi nga dané ta fa mbeur le 25 décembre 2022 la ta lolu sok dafa dan le 6 juin 2021 nga dem dan ta fa mbeur le 25 décembre 2022 bo bu légui nak ngay enchaîner ay corps performance chatu yarax le 4 février 2024 ngay tin le 28 avril 2024 qu'est-ce qui se passe lan mo xew gamu gey bi lu xamone ak biñu gis ci saison bi passé par exemple ak saison yi am différence lan mo xam wa mais dara xewul waaw ñun liñ daan def dañ ko gëna yok liñ daan def muy walu entraînement walu moyenne walu ñaan lepp dañ ko gëna yok bo xolé gamu gey limu meloon ah limu mel legi nga xamne ki jambar la quoi man damay wax suñu borom mo ñëw wax ay mbiram rek mais ñaari defet yi mo mujj am ni xalaatuma won na dina gam wa da nga xala da nga jappone ya len muy chat jarax muy njaati da nga jappone de nga len mën wona da nga dama jappone bu mo ñëw damay am ndam seen kaw maam fa la ko tek fan fan ko tek wa ciono bi ma don daj ciono bi nga don daj wa fa la ko tegon ah wala tawone man buma ñewé luma miti damay am ndam nga ñew am safan ah ma ñew am safan noko dundé sa défaite yu metti yoy noko dundé oh nima ko dundé metina waaw metina torop waaw metina torop xama lo xalaatu après mu dal la maam day metti quoi mais après buma togué après dina xamné suñu borom mo waral li avec le recul lan nga japp ne mo la ñakalo sa combat yi la moma ñakalo kon ko ñaar combat yi mo wa ñaar yi nga amone confiance et espoir gaan te mujjé pour yow lan mo la ñakalo lan moma ñakalo non suñu borom moma ñakalo alors tam day yomb de suñu borom xam nga moy so ene suñu borom rek day dal di fuddi fossi wa des fossi bagage parce que suñu borom moy lepp mais tam espoir say bo ñaké rek peut-être bo deuy bu togat do ko am jangat do ci combat ak ki no do li jay chapiora waaw maam ci beureub waaw bu dé ci beureub lan moma ñakalo waaw maam da am ben erreur mo def ci bi beureub bi comme erreur bo def waaw da chapiora dafa daw duma songa dañu jël lewto déplacer ma top ko ñu dem ci boru saako yi biñu dem ci boru saako yi mom mepp mu daw duma songa légui ma bal ka légui bima ko balé mom mu ki quoi mom mu dugalé lu xam crochet waaw xam nga wa fété ma souf lay bi may fété souf lay man may té sama loxani ngembali lay bi magay faxé lay magay faxé sama tanga bi pé gauche bi magay faxé da na anda ki bi quoi déplacer woni comprendre nga lay nak bi magay faxé sama tanga bi da nga fa bayé lay mom déplacer mo dama fixé fofu lay fi ma bima fixé fofu non lay nak mom action bobu la continuer walé xam nga bang koy wéy rek ci la waaw dama baye tank bi fofu lolou motax ma daan mais lolou mën lem la tamit da parce que bo xolé bim tiatu yof non la ko daane bi muy songu tiatu yof ak bim koy taf yo balé waaw mom non la ma daane quoi waaw do mel ni dafa mën lolou dafa day assene ak soor ah daga assene te man sama tank bi li waxo ko baye sax te lolou dawuma dal quoi da dapalé tactiquement la ñak contre tiatu yora waaw tactiquement la ñak bo xolé notre de garde 2 waaw garde 2 mo wax ki mbam ñu dëgg ciès waaw boy jaxaw bo xolé garde 2 non la ko daané mais garde 2 dafa pouveté dafa gijje dafa jël tank bi fofu mais man nak jëlé ma suma tank fofu da nga ko baye nak mom agal action bi nak plaqué mo nak après ma daan da nga ron ko igéné ci tank xaw ko bu quoi wa légui tank bu génné fofu parce que mo lay permettre même bo pouveté won bu plaqué day fekk yow nga mo da jël ko def card up ba def ni rotation mu daw demi cercle wa lool la ah lool légui nak contre Ndiaytine beure ngeen combat bu metti contre Ndiaytine waaw mais nga mujj de lan mo daan ko contre Ndiaytine la gëna becc sax ciono dama don dog ba paré don din ya anda gaay ñom ama neex ñom doomu dangu ñom ñu sundur mbari tangé jëp ak kuwen ci mel sax daanaka ñu ñëp ñoo doon bokk entraînement buñ dogé paré dañuy dem din ya yeb ba paré contact ba ay minuit ñu ñibisé buñ ñibisé dañuy tok noppalako comprendre nga julli noppalako bay 2 heures yoy après ñu demat salle buñ ñëwaaté dañuy ñëw juste paye du no dañuy xëdd après te daat
da ci ciono bu miti nak waaw comprend nga lolou mo waral lolou da ñew jour bi ñak ma ñew jour bi waaw ba bay bëgg dé mom waaw bëre ngeen nak bo xolé lamb yi action yi ci am yo man maka tanté action yi ci am yo man maka tanté dama tanté action ba daan waaw waaw bëre ngeen mom tamit jambar la waaw mom ciadu yarax tamit jambar la ñom ñaar ñep ma di ñaar seen victoire yalla na leen jik na leen jik ma gisse sa mbeuri nga andal tegej ñom doomu dangu ñom am neex mbeuri yepp yene biñu am ci doomu ci gambu gay c'est parce que ba gis dañuy joy sax lele ci mu ka bi dem na ñew gis ñom ñuy joy seen rongo ñi tour yene bobu ñu am ci gambu gay de c'est quoi lan la sa relation ak ñom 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 dañ baax gaay mbeuri ñom ñu pa baax ñom mbeuri tegej suruma ñom ñi ngal lim ñoñu ñom dañ ma yene quoi xam nga yow ngay andal nit muy sonna mu di len o ñom seen combat man sa dama len di soña or entraînement lepp mo ramon mo amé combat ñom dañ ci sonna duma def dara di len neub ma jappalen sumay garant luñ mo wax mom lay def da ce jour seen ginnaw lay top seen ginnaw lay top waaw lolu motax amane no bokk ben koñ buñ dëkk doomu dangu tamit nonu yusu ndour soko sim sax soko sim waaw soko sim sax lo ngeen soko sim sax Ronaldo ñom ñep légui lu tax nga ne soko sim sax sax bobu lu waral lolu non xam nga soko sim est ce que légui bo la wala asel goul wala soko sim ah c'est goul wa soko sim esa mu ci entraînement yu metti fa lay entraîné mu ngi ci ballaga wala ci mu ngi ci yebof noy andu dinya day entraîné wa mu ngi entraîné bo xolé nga xamné esa kon ñoo ko diffus parce que dama déggo ñu daan comme li ñu wax ci forza soko sim dafa jot mu ñibi kërëm non soko sim mu ngi igri ballaga mu ngi igri ballaga mais non xamna dafa outil ji xam xam fofu mais nous wa tengay beug na ñu ñibise ñew mom mu ouvnu anda amane ah doomu dangu ak ñom yi sundur ñom ronaldo ñom ñep comprend nga ñu bolo don ben ikri yi gëna neex ta tengay ñep ben la sax amu xaar na yalla fu ñu neex lañuy dem ñu ñep lañuy entraîner ñoy and noy dorando ñoy kiwando mais amna ci xosim bu yalla defé mu outil xam xam bi muy outil ba paré après dina ñëwaat inshallah rabbi ta gaay ne nga jox combat mu bëré dañ ko jox combat waaw dañ ko jox combat gisoon nañu koy gaay ni fi après nga jox combat wala ngay mu ko bëgg def est ce que mom tamit bëgg na bëgg aw bëna réel am entraînement exemple bi 4h mom mo ñu jiru ñu fekk soko sim actuellement kan mo wara nek adversaire soko sim amna ñaar adversaire yo xamantene ni sama xalaat war na mëna bëlé ñoo kan Jordan ah Ablaye Ndiaye bu fekke ñooñu dañu bëre Ablaye Ndiaye ben waaw ñu ko doon dox de bu fekke ñaar ñu bëgg bay bëggoon na combat bobu de apparemment ba bëgg ñooñu mom bu fekke bëgg ne ay adversaire xamu bay xamu la xat dal bay wala la xat defal la xat gasso ko xamna ko ko mom bu jogate bi ñew estat da ngay jëb di ñu jog andax mom mom sax bu war na ñew fi ñew tar mom gëna guiss bi de ko deg mais ko ci assane ya nga ci téléphone bi rek mais lu fitness day la naka ngeen ko tuddé Sénégal fit def day. D'abord fitness en quelques mots vite fait.